alxames juróom-ñeent fan ci weeru septembre 2021 mën naa ne Sénégal gépp rawatina Saalum waaye rawatina képp ku yàlla daal di yeewoo naqar ak tiis bu métti sax lu ko waral mooy kullu yàlla seen xalifa bi ma wàcc liggéey muy Cheikh Alaaji Keba Cissé Cheikh Alaaji Keba Cissé nag di doom ci Cheikh Moussa Cissé Cheikh Moussa Cissé di kilifa diine gu mag ci yoonu murit jiite bépp yàlla di doom ci soxna Jukka Faana ak Serigne Mor Khuraja Cissé nekkoon taalibe bu ràññeeku jàmbaare loolu ci yoonu murit ràññeeku woon loolu ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul moom Cheikh Moussa Cissé ba jëlee fa turu Cheikh kooku mooy waajuru ki wàcc liggéey di Cheikh Alaaji Keba Cissé nekkoon xalifa bu njëkk bu Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru toog nag ci xilaafa gi ñaar fukki at ak juróom-ñaar ginnaaw génnuk àdduna Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru 1994 mu liggéey si nag liggéey wu yaatu liggéey wu am solo ku xam Cheikh Alaaji Keba xam ko ci liggéey xam ko ci jàmbaar xam ko ci diine xam ko it ci bëgg Serigne Touba fonk taalibe yi te du tàng xam lu dara Cheikh Alaaji Keba nag toogoon na toogaayu xalifa ndax amaloon na fa ay liggéey yu mucc ayib toogoon fa it toogaayu Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru li lay won ràññeeku yoonu Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru mooy ki fi teewal Cheikh Ahmadou Bamba di Cheikh Mountakha Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Touba génnam bu njëkk ca daaru la ko amalee ñëw ziyaare daaru saafoon teeg Cheikh Alaaji Keba amal fa daal ngan bu yaatu xamal ko it ne ko lépp lu ma doon seet ci lislaam fekk naa ko fii ci daaru loolu 2019 la ko Cheikh Mountakha Serigne Bassirou Mbacké waxoon Cheikh Alaaji Keba Cissé sëñ Mountakha daal di koy laaj tawatu daaru sàkk woon na moom Cheikh Alaaji Keba daaru am courant am tali yoon bu nit ñi jaar suñu ñëw ziyaar def fa juma ba sax daal dinañ teg pose première pierre bi amal fa it ab daara bu yaatu ba am na sax ñay jógee Touba di fa ñëw di fa sotti seeni xam-xam li lay won ne Cheikh Alaaji Keba Cissé jàmbaar dëgg la woon te liggéeykat la woon bu yéemee mooy le 16 septembre bii di ñëw woote woon na bépp jullit ak taalibe ngir ñu fàttaliku Cheikh Moussa Cissé ñambe daaru ca daaru Kër Mor Khuraja Cheikh Alaaji Keba Cissé wàcc liggéey tombeek bés bu njëkk ci weeru safar Cheikh Alaaji Keba Cissé dem na waaye bàyyi na fi way wulul fay mukk tabax na juma xalifa ak Serigne Touba seet si na ko ràññee na liggéeyam ci yoonu murit tàggat na taalibe yi ci yar ci teggin ak ci bëgg Serigne Touba ak it ci jaamu yàlla góor yàlla dëgg dem na Serigne kullu yàlla yi dem na ñu koy jaal bépp yàlla di ko jaal njabootam di ko jaal bépp murit ndax banqaas bu rëy damm na ci yoonu murit ñu ngi ñaanal nag xalifa bu bees bi yàlla na ko borom bi jàppale yàlla na mottali liggéey bi yàlla may ko it fan wu gudd bu ànd ak wér Cheikh Alaaji Keba ñu ngi koy ñaanal yërmande ak suñu borom gisee mag Serigne Touba gisee mag waajuram Cheikh Moussa Cissé gisee mag yonent yàlla Muhammad yàlla may